mais foo ko mës a laaj depuis ay ati at Adji Sarr loo bëgg du la ne ceeb procès laa bëgg sama diggante ak Ousmane Sonko laa bëgg mu leer. Dakar ba fa demoon luy ndayu bàyyi sa ñaari jabar dem Sweet Beauté Adji Sarr dafa mën a faj. jël xale bi ngemb ko samp ko jàppale ko jàpp Ousmane Sonko di dugal ko ci kaw. lu leer dama toog ak Adji face to face ma ne ko Adji wax ma lan moo xew mu ne ma Tata Coura Sonko toppewu ma mamel la ma toppee. ji Ousmane Sonko yàqataat mu mel ni tey mooy bis bi nga xam ne tey la lépp waroon leer. mal ni leen ni ngeen jàpp bu baax te du ngeen mës a sëgg du ngeen mës a rus ci kanam ci kanam Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. déedéet mbaa xam nga ne force reste à la loi mbaa xam nga nit ñi au-dessus de la loi Ousmane Sonko duñu ko yóbbu camp pénal duñ ko yóbbu rëbës Kédougou pour mu tudd duñ ko yóbbu fekk nga xamante ne mooy si Pokotaan laaj ba fu ñu ko yóbbu. Kédougou te balaa ñu ko yóbbu nañ. maanaam kii docteur Touré li mu wax Alpha Seydi Gaye Aïssata Ba maanaam tribunal ba nu mu demee nan la tribunal bi demee exactement ci wax ji. dama yàlla baal waaye tukk sa ba na reer. waaw. tukk sa ba na saañ ba reer. maanaam c'est le procès du siècle. doon complot du commencé ci Adji Sarr. fan lay commencé. bu doon complot ci li njëkk xew avant élection présidentielle yi ci benn salon de massage bu nekk Almadi lay commencé. ñu xam ne man li may leen di wax yàgg na depuis 2 ans ñu ngi wax taal nañ fi sama kër saaga yi moom day takarnaase fu nekk dëkkal nañ ma fa waaye ma taxaw rek dëgër këcc te boobu xam naa li ma yore sama loxo xam naa ne am na mani yu bu ma téye xam naa ne laboratoire bi wax na ko waaye y avait le secret de l'instruction mënu ko woon a wax tey nag mën nañ koo wax ndax lépp leer na tey.